waañu fii ci Daaru Minam bëggoon na xam liggéey bi bu ngeen koy waajal ban yëg-yëg ngeen di am bu defee ñu doon waaj. asalaamaaleykum wa rahmatulah di leen di nuyu di leen ziyaare bu baax yëg-yëg bi moom leen la rek bëgg Sëriñ Tuubaa rek te fi ñu ko bëggee fenn la rek mooy ci kër Mamadou Sy Diakhaté waaw am ci yëg bu foor waaw. waaw liggéey bi de moom ni muy doxee kilifa yu baax yi lañ ci nekkal wax dëgg lépp luy xewal ñoom ñoo koy toppatoo daal wax dëgg yàlla ba mu taw féexe te it macha allah daal wax dëgg yàlla jigéen ñaa ngi ci waañ wi di ko def ni mu waree góor ñi tamit wax dëgg yàlla macha allah ñu ngi koy toppatoo daal ba mu mucc ayib lépp daal jaar ci kaw yoon wax dëgg ñu ngi koy toppatoo daal moom te it am nañ ci yëg-yëg bu baax a baax a baax. bis bi moom ni ñu koy waajale moom leen rek la bëgg ko fonk ko am yi tawféex ndax heure suñ ci duggee rek dañ ci am yëg-yëg boo xamante ni heure suñ ci jógee rek dinañ xam ne ñun ñëw nañ ci màggal Mamadou Sy te lii leen fi jële mu dig yokkute gu wér waaw. Serigne Mamor Serigne Youssou Serigne Amsa Kane Serigne Maas Ndiaye ñoom ñëpp lañ ci àndal waaw man na xam naa wax ji moo taxut a bari waaye dinaa la bàyyi sama jëwriñ ji mu yëgale lépp rek incha allah rabbi bu soobee Sëriñ Tuubaa. ñu ngi yor wàllum ndox di dugg ci wàllum dal yi fu ci nekk maanaam la fa war ñu ko fay def loolu lañ bëgg ndax bëgg nañ képp ku fi ñëw rek maanaam di am tawféex ba li fekk ngay dellu doo am benn jafe-jafe loolu lañ fas yéene incha allah rabbi waaw ñun bërki démb lañ commencé liggéey bi waaw ndax te fii mu nekk nii dañ ciy fas yéene nekk it ba li fekk lépp di yegg rek waaw am ndigal doog a ñibbi incha allah waaw ñun moom dañuy liggéey ba liggéey bi mat rek waaw dañuy liggéey ba liggéey bi mat rek ñu daal di yeewee ko incha allah rabbi waaw waaye nag moom soññee mooy maam di soñwaat mbokki taalibe yi bu baax a baax di gën a santaan nag suñu jëriñ Serigne Omar As ndax moom taxawaay bi moom it rafet na lool dañoo am njiit loo xam si dafa mat njiit sëkk waaw dafa mat njiit sëkk ñu ngi koy santaat bu baax a baax ci taxawaay bi ndax maanaam moom jiite nañu te it maanaam gisuñu benn loo xam ne si moom gis nañ ko ci loo xam ne si du amut tegutu yoon loolu amu ci wax dëgg yàlla moom tegu na fa mu war a tegu ña nga xam si ñoo topp ci ginnaawam it maanaam li leen war ñu ngi koy def maanaam di soññaan yëpp daal ñu gën a takkaat laxasaay fas yéene liggéeyal sëriñ bi waaw te it maanaam njariñ képp la waaw te it ñu ngi ci gis tawféex bu baax a baax a baax ndax c'est que bu bis bi ñëwee sëriñ bi daraan ñu kenn ku si nekk de maanaam di nga am loo xam si di nga am lu la leer ni lii kat maanaam bu
maanaam bu fekkee yokkoo rek maanaam sa pas-pas moom moo des mbaaye bu nit ñëwee maanaam mi ngi mel ni maanaam pusa rek maanaam fi ne boo doon ñaw tey jii maanaam da ngay fas cat la soog a mën a ñaw pas-pas boobu nag maam moo ëpp solo lépp bu yàlla dogalee nag booy ñëw boo fasee rek bu da suñu borom dimbalee boo demee li nga yóot lépp da nga ko jot ci kàttanu suñu borom te it ñun ñoo ngi gis loolu bu baax a baax kenn ku si nekk boo fi ñëwee tey jii bu déwénee boo fi ñëwaat di nga yokkaat ba yëg ko waaw loolu ñun ñu ngi koy yëg suñu bopp waaw. di am mbégte ci lii nga ñu laaj waaw loolu nag moom sabab bi moom muy ndigal rek ndigal moo ñu ba ci waañ yàlla dogal ñun ñuy ay taalibey sëriñ bi yaroo fii ci kër gi li ci ëpp doole ci liggéey bi it nekk ci sunuy loxo ñu fas yéene koo doxal ni ko sëriñ bi bëggee chaque at ñoo koy gérer yor ko di ko doxal waañ wi nag mbir mi nii rek la demee mooy fas yéene ko taxawu ci anam bi nga xam ni moo dëppook ni murit di doxee ci wàllu yaatal ay berne ci mbooloo mu daje defal berne yi mu yaatu ànd ak yar ak teggin ci joxin wi ànd ak taalibe ni mu war a saytoo moroomu doomu aadamaam bu ko gane si ci teral ko ci anam ba mu gën a rafetee te sëriñ bi digle ko loolu daal mooy doxin wi waaw amuñu ci benn jafe-jafe mbégte rek lañ ci am ndax ñëpp a ngi taxaw taxawaay bi nga xam ne moom lañ war a taxawee xewal yi it macha allah doy na waañi nag ay waañ yu baree bari la ci kër gi waañu mag waa ngi nii nga xam ne mooy nday waañ ndax mooy waañ wi nga xam ne moo jur yeneen waañ mboolem taalibe yi mboolem donge yi nag ñëpp fii la ñuy daje waaye ci biir loolu donge yi it am nañ yeneen i waañ yoo xam ne ni gañ séparation ñi jóge Touba ñi jóge Ndakaaru ñi jóge Kayaar mboolem gox yi ngay dégg yëpp fu nekk nit jóge fa noonu la waañ yi demee ndax ñëpp xajuñu ci benn béréb man ci sama bopp ma expliqué la ne la man taalibe laa ci kër gi waaye di donga bu yaroo ci kër gi Ndakaaru Njaay laa dëkk gox bu naan Yaraax suñuy ñëw fii dañuy waaj weneen waañ woo xam ni mbooleem lañ fay def ñoo koy indaale waaye jubluwuñ ci lenn lu dul gën a yaatal teraanga yi rek mu gën a yaatu ci mbooleem ñi nga xam ni ay gan lan yu bàyyi ko ci gox bu nekk daje fi ngir bëgg a màggal bis bu tedd bi nga xam ne mooy sunu bis bi nu sëriñ bi jagleel. waaw mooy li ma la wax rek fas yéene takku feddaliwaat laxasaay defee ko ni ko sëriñ bi bëggee buñ tal suñu bopp nan tal gan yi nga xam ne ñooy ñëw ngir njariñu bis bi lépp loo xam ne dañ ko waajal ba mu baax nga xam ne gis nañ ko ne buñ ko bëggoon a xewloo dina neex lool ci ñun ñi nga xam ne ñoo ñuy fekk si ngir bis bi ñooñu nan leen jox loolu ñooñu nan ñu gënal loolu ñu jox leen ndax sëriñ bi dafa am lu mu wax ci gan kat bu la seetsee na nga ko yaatal joxe ñam ak lekk lu baax la mais dana na nga ko yaatal ci sa kanam yow na nga ubbi sa kanam yaatal ko li ci li nga koy jox ci mbégte ak cofeel ak wane ne ko ne lii kat lu neex la waaye yow laa ko gën a yéene doxin woowu la ñuy dox te mu ciy soññ
mbokki ndonga daara yi fi nekkal yëpp di ci soññ mbokki taalibe yi doxin woowu daal la ñuy jéem a saytu di ko jàngat nan la ko sëriñ bi bëggee ñu doxee ko noonu ndax ñun suñ dara génnul sëñ bi. waaw yëg-yëg bi moom ni ma la ko mën a waxee rek xel yëpp dañuy maase daje ci Mewndu ca it duñ sawar ci lenn lu dul ci Mewndu ci bis yooyu noonu lépp lu nu waay mën a wax ak lépp lu nu waay mën a fu nu waay mën a jëmee rek fu dul Mewndu nekkul loo xam si ne lu nu saf la lépp daal ci bis bi daal moom ci lañ ko jëmee daal la mën a wax waaw. waaw maanaam bis bi ni ma la ko waxee Amadou Fall mi bàyyi léegi wax na ko lépp loo xam si ne nekk na moo xam ne maanaam liggéey Serigne Touba bi wala mu nekk ci liggéey bi nga xam si mooy ci pàkk bi nga xam ne mooy Mewndu bis boobu lépp lu mu ci mën doon daan ci ànd ak sunu kimtulaay kàttan ak sunu pas-pas ak sunu mbégte ca xam ne bis boobu rek la ñu am ca it moo ñu ñor moom lan saxoo moom lan bëgg. waaw ñun daal Mewndu rek lanu bëgg daal ba tax na li ma la ci bëgg a wax lépp daal mënu ma koo wax xëy na dama ci wax tuuti keneen ñëw wax ci keneen wax ci bu ko defee li ngeen soxla yéen ñi nga xam ne moom ngeen ci bëgg a xam ngeen dajale ko bu boobaa ngeen mën a xam loolu waaye lépp tuut na ci wax ko ci jëmm ji lott na ci làmmiñ lott na ci tudd ko daal. waaw maanaam foofu yéen ngi ci tànk yi ndaxte dañ ne roy mën naa dem ba nuroog piir waaye bu yàggee. dina bu ko nuru wuti dina ko nuru kon yoon woowu mën naan la yéen nga ca ndaxte loolu bu tey ji mën naa cee seede loo xam si ne du deñ mukk Sëñ Xaadim mee taxawit mën na cee seede loo xam si ne moom du deñ mukk ba tax na loolu nga wax daal loolu ma la wax daal noonu rek la ndaxte ku ci mel ni man maa ngi roy ci suñ jëwri ji nga xam ne mooy Baye Mbaye Kane doy na royukaay doy na xoolin ci pàkk bi waaw kon bu ko jàllee bu ginnaaw bu loolu jàllee maa ngi sant waa axlu Mbakol gépp sant gi maa ngi koy sant ci barkeb maam Cheikh man naan la am na tàmbalikaay waaye amut ab yemukaay ca it di leen xamal ni am na mbégte bu baax a baax mbégte gi mooy xale yi ni ñu nekkee tout tànk dara ñoru leen lu dul yoonu Serigne Touba wi dara ñoru leen lu dul liggéey Serigne Touba dara ñoru leen lu dul pàkk bi kon kooku ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax ci di leen xamal ni lépp lu fu waay def wala lépp lu fu waay teg sa tànk ci dëkk bi Sëñ Touba dina la ko fulal mu nekk ay xéewal ak i ngëneel ginnaaw bu loolu jàllee ñu ngi sant sun jëwriñ ji nga xam ne mooy Sidna Omar sun borom yàggal ko fi moom it guddal aw fanam wéral ay cëram ba lépp lu sumb sun borom àggale na ko ca na mu gënee yéen ñi nga xam ne yéenay borom rajo yooyu maa ngi leen di ñaanal ci kàttanu yàlla ak yonente bi Serigne Touba Cheikh Salihou Mbacké sun borom wéral seeni cër guddal seeni fan ba lépp lu ngeen yéene ci yoonu Serigne Touba wi Cheikhul Khadim àggale leen ko na ngeen ko bëggee ngeen nekk ay murid sadix ci barke Cheikhul Khadim ndaxte xam naa ne bi ñu leen fi dalee gis tax na xëy na mën naan la yàgg na yàggul waaye rafetlu nañ taxawaay bi rafet nañ jëfin wi rafetlu nañ ko bu baax a baax daal waaw yàlla nañu yàlla defal mucc gu ànd ak xéwal daal. leen nuyu ci turu doy soxna Faati dim ci xam nag bari na waaye dañoo bindawut a mën a wax ndax ñun ban koy ña koy sos moom ca laa woon ci ñetti dërëm lañ ko tàmbalee woon sëñam sëtu nekk fii lañ ko toogoon ca kër Mamadou Asta Gueye fa lañ doon formé daayira bi mu ni woon bu ngeen ko tuddee sama ndey nag du ma nangu kenn ku ko fooyee te daayira bi nag ku ko fonk da ngay yokk ca kanam rek ba léegi nag ca la nekk dëkk bi nag moom dëkk la boo xam ne benn la rek ku fi nekk yokk rek lu fi waay manqué le rek ci sa pas-pas la waaye lu fi waay wuti
boo ko amut ci sa pas-pas la lu fi waay sàkku di nga ko am tamit ngën wasalaam. liggéey bi nii léegi lan koy doxee takk sunu ndigg rek amul sonn naa daayira bi gis nga ko nii xaalis baa ngi nii ni dajale loo xam ne rek luñ soxla la ci kër gi rek daayira bi takku na lam ca man mu def ko sémbam njege ak dëkk yi nu wër yëpp ci daayira bi la ba ñaaxeen yàgg lool président baa nga ngembe waaw jàpp nañ ci bu baax nag gone yu góor yi jàmbaar lañ lool dañuy boole seen wërsëg ak seen doole di ko def duñ ni guddi na duñ ne naaj na luñ leen wax rek ña nga ca sant nañ leen bu baax di ñaan yàlla guddal seen fan jaageen تسليم عليه بوجه من يسوق به كما لي كما ربا